بسم الله الرحمن الرحيم ستورو يالا يرما كون بي جاكلوا كون بي لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة ñi weddi ci ñoñ téere ya ak way bokkaale ya nekkuñu woon di dañ ca seen moy ga ba dikkal leen lay wu leer رسول من الله يتلو صحفا مطهرة muy ab yonenta bu yàlla yónni bu jàng téere bu laab فيها كتب قيمة nekk na sa ay atte yu jub xoj وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة te ñi jotoon téere juyoowuñu ba ginnaaw bi leen dikkalee lay wu leer wi وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة te digaleesu leen ludul ñu jaamu yàlla sellalal ko diine ji wéetal ko tey saxal julli di génnee asaka loolu mooy diine ju jub ji إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية ñu weddi ci ñi jotoon téere ak way bokkaale yi dinañu nekk safara jahannama dañu fay beel ñoom ñoo yées ci mbindeef yi إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية waaye ñi gëm tey jëf-jëf ju yiw ñoom ñoo ñi gën ci mbindeef yi جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه seen pey sa seen boroom mooy aljana ju sax ju ay dex di daw ci suufam dañu fay beel ba faw yàlla bég ci ñoom ñu bég ci moom loolu yépp ñeel na képp ku ragal boroomam